mbokku Sénégal Mbàkke borom baax dikk na ngir jàppalante ak yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbàkke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbàkke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbàkke borom baax ndomba yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wër sa ganasi la sëy li muy tas bëri na te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbàkke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbàkke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ci Touba Mbàkke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbàkke borom baax mi seen coono jeex na. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey dañoo fas yéene dikk ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret bàgg muy secret jaaro waaye di secret jaaro boo xam ne bu yéeme la di secret jaaro boo xam ne ñigga-tëgg ci xayul qayyum di secret boo xam ne boo ko takkee lii di wërsëg dina la yomb lool incha allah rabbi lii di kàttanuk sëy tamit di nga ko am bu baax lii di wér-gu-yaram tamit suñ borom dina la ko defal ndax secret bi liñ tur yin ko tëgg la mooy allahu xayul qayyum di secret boo xam ne bu mata am la ci jamono ju ne waaye nag jamono jii de boo ko am waa dinaa ko ci yàlla doo ko rëccu xanaa bal ñuy gën a sori rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné goo ci seen bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi nii dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci dëgg ne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 bu dee ñi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi disponible na jamono ji garab yi nag ni ma koy faral di waxe ay garab la yoo xam ne dafay yokk maniyu ay garab la yoo xam ne dafay dundal wallax njaan ay garab la yoo xam ne dafay may kattan nit ki mu mën a yàgg lool ci sëy
mbokk yi bëgg gu bokk ci groupe WhatsApp bi mën nañu contacter waaye groupe bi nag am na ay sartu ñu ciy bokke. kon ñu dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey. mbokk yi secret bi ñu ngi ko teggee Allahu hayyul qayyum. boo ko gisee xaatim bi comme ni nga ko gisee nii rek noonu lañ koy bindee. xëy na secret bi nag joxe wuñu ko, dafa am tuuti luñ ciy leeral rek. képp ku yittewoo ko nag jaaro bi am na fi, ndax jaaro dafa bari ay façon. dafa am jaaro yoo xam ne jaaro bay rek kese la, moom ci bay rek lay dox. am na jaaro yoo xam ne ci wàllu muslaay kese ci lay dox. am na jaaro yoo xam ne dafay jàppandal wërsëg, maanaam ci wàllu wërsëg lay dox. bii nag moom ñaar la boole. bii day dox ci wàllu wërsëg, dafay doxaale tamit ci wàllu kaaraange, mooy bii nii. boo gisee xaatim mi niñ ko kiyee nii ci biir yaa ngi ci koñ yi yaa ngi gis ñu bind ci alif laam miim alif laam miim allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum. ba tey gis nga xaatimu Suleymaan bi nga xam ne dugal nañ ko ci biir. ñu bari ci mbokk yi dañuy faral di wax ne jaaro amut, aka am. mbokk yi maa ngi leen di fàttali ne Suleymaan de nguuram ga la muy rëy rëy lépp ci jaaro la ne woon, nguur ga. ndax moom day diir la muy takk jaar ba yàlla bëgg kaa nat, jaaro ba rek la dindi. jaaro gu bam dañuy gis nga diggante boobu ni mu sonne. waaye da ngay gis ne jaara boobam feeñaate ba mu takkaat ko, mboolem la mu ñàkkoon ca nguur ga lépp dafa dikkaat. loolu nag ay secret la yoo xam ne yàlla moo ko daan wërsëg nitu yàlla yi. yàlla nag nitu yàlla yam ko daan wërsëg ba tey mi ngi am. moo tax secret jaaralu ama am la. secret bii de xanaa ku ko amut, waaye képp koo xam ne am nga ko de say mbir dina defaru bu baax a baax a baax incha allah rabbi. kon xam naa dañuy tënk ak yéen foofu rek. di wax ne yow mi gan ci pass bi boo abonné ko ñoo ngi lay ñaan nga abonné. yow mi bëgg ku la defal seet wala listixaar, dañuy def listixaar à distance, moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal, man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. kon xam naa mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen njariñ. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen